xamee ni góor gi julli na ba pare ñu toog ñaari fan rek ñu tuumaal góor gi ni dafa tooñ doomu jaambur te ku tooñ doomu jaambur dañ la war a rey ba ñu watatee góor gi ni dañ koy rey alxamis ngir dafa tooñ doomu jaambur ñaan ngaa dal ñaan yaaj ngee dal waaye cosaanu la waral ñaan gi nag danañ ko wax dañu wax ni kiñaan mooy marchandise sëriñ si kiñaanay seen marchandise bi nga xamee ni jàpp nañu waa ji ba yéene ko nag dëkk bi naan waaw musiba ngi am di sëriñ bi nga xam ni ku mu ñaanal yàlla nangu ndeke sëriñ beeg seen ruq yi ñu nekk ñu ngi tukkal àdduna lu nekk ñu wax ko moom mu dem ba nga xamee ni ñu ngi koy bëgg a rey mu ne nañ ko may mu julli ñaari ràkka biñ ko mayee mu kàbbar bay bëggaru ko fàttaliku ni yaayam kenn rek la ndax moom rek la yaayam am yaay ji amul doom bu jigéen amul beneen doom moom rek la am te muy góor dib sëriñ fii ngeen bàyyi ci xel ci sëriñ séle léegi gis nga waajooju moo daan fóotal yaayam moo daan dem marché di duggal yaayam moo daan toggal yaayam sang rek la daal def yaayam sang rek la daal def yaayam waaye li ci des yëpp fóot ak duggeeg togg ak waas ak xolleeg taalaaleeg roseeg ñoom seen ñulug ak seppeeg sebet ak tànn ak tayak yi yëpp feral ak baaral ak yëpp ba yekk jot mu yekkal ndeyam yëpp moo ko daan defal moo kooku wàllu étudiant gi la bi ñu nekkee ci étudiant dañ daan togg gis nga bi nga xamee ni waa ji daal di sëlmal àggalewul julli gi ni nañ ko may mu dem ca yaayam ndax kenn nekkatu fa te coono boobu ndeyam war a dal ci diggante bi moom moo sabab lu koy rey kon na dem waajur wi jéggal ko coono bi mu nar a daj ginnaawam ndax coono boobu xàq la te bu ko fekkee ci bàmmeelam coono la koy yokk bi mu ñaanee ñu boole ko ñu ànd ak moom dem waaye gis nga ndey dafay fàttaliku ndey baax yàlla war na koy may muy fàttaliku bi nga xamee ni dem na bay àgg ci yaay ji ni ko man de yaay dama tooñ ba ñu ngi may rey te maa ko sabab lu moo tax mu bëgg nga baal ma xaq coono bi nga nar a am sama ginnaaw ndax kenn nekk fi ku dul yow ginnaaw yàlla coono boobu nag laa ragal mu fekk ma ci sama bàmmeel mu ne ko doom bu fekkee ni sama ñaan ga la yàlla nangu sama ñaan ga ndeke yow yaa ngi rëbb sa doom dem ba jubóog moom te baaluwu la xaq baaloo ko xaq nga bëgg nag mu tekki nga daw ci si ñaan moo tax xaqu waajur doonte day yéeféer la doo ko topp ca la naqari yàlla waaye fala tuti'huma ci buñ la diggalee lu neexul yaa wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa fala tuti'huma waaye wa saaxibhuma fi dunya ma'rufan da ngay ànd ak ñoom ci àdduna ak njëkk di leen teral ba dee jot nga bàyyi leen kii nag jullit la bi nga xamee ni yaay ji jéggal na ko mu ñëw nag di julli yàlla ni ko nit ki balañ koy rey na laaj sabab biñ koy reyee ngërëmal waajur wa dikk na mu laaj ñu ne ko da nga tooñ joomu jàmbur yàlla wax ak moom ni ko nañu indi ji xale bi mu xale bi ñëwee yàlla jàngal ko lu mat ñetti baat yaa ngi ci téere yi bu leen ni sëriñ si dañoo kiñaana bokk ci gis nga bi mu waxee ñetti baat yooyu yàlla ni ko waxal ñetti baat yi bul wax ak xale bi bul wax ak nit ñi waxal ak ki nga xam ni kii mu ngi nekk lumb toll ci juróomi weer dana la tontu dana la wax kuy bàyyam adduna bi yëpp di dégg mu ne nganam ëf joxañ biiru ndaw si doom ji ci biir arra'i huwa abi sàmm ba moo ma jur ñu ne ko bi ayi makaani mu ne taxta shajarati kaza ci suufu garabu nàngam ñu dem fa waa ji jàngaat joxañ garab gi nettali ña daje woon ndax dafa am sëriñ soo xam ni ci bind saafara ak yii la ñuy amee seen wërsëg pour dund te kii daf ko doon def comme que yàlla teral na ko bu amee soxla mu faju muy dimbale jaam yi te du leen laaj dara ñépp tourné dem ca moom bàyyi ñi nga xam ni seen ceeb ci lay nii ne ñooñe nag daje fay ñaari nit ñu jotee pour ñu jiiñ ko góor gi
am na bu gën a garaaw boobu waa ji dama ko nettali muy waa ji waaye Seydina Muhammad a gën a garaaw benn nit tëdd na ci lalu dee yonent bi toog ci wetam pour waa ji wax laa ilaha illa allah mu topp ci wax laa ilaha illa allah kenn mënu ci dara yonent bi laaj ndax am na kenn kuy dund ci ay waajuram ñu ne kon yaay ju jigéen jaa ngi fi baay bi dee na bu yàgg yonent bi nii nañu yónnee ci ndey ji pour mu fàttaliku sabab ba lu taxoon mu mere doomam ñu ne góom bu màggatee bu ko wokk boo ko wokkee te lu wun ni metti muy fàttaliku ba agsi foofu rek ñu ne ko jéggal ko mu ne munu ko ñu dem kaw dem suuf mu ne munu ko yonent bi ca tedd nga ja dal di jokkuti ndaw si ñaan ko pour mu jéggal ko mu ne munu ko waaye dafa fekkoon ni yonent bi dafa yarkat la xam na nit xam na luy nit xam na ni xolu waajur it du bañ kenn du jur bañ mu ne kon nañu taxani taal ko teg ci waa ji mu dee ndax mu noppalu mu ne sama doom nang ko may seetaan ñu lekk sama doom yonent bi ni kon jéggal ko mu ne jéggal naa ko ci xol bu sedd guy foofu la ñu toll dégg waa ji wax laa ilaha illallah di tàggaloo àdduna du xam di tàqali ko te kooka la ko waral dafa jël jabaram teg ci kaw ndeyam jamono bi demee ci niti asraar yi nee nañu uffin liif ñaata la benn faa ñaata la da nga koy double nag uff nga wax uff ñaari faa nga fa dajale 8 à 8 kon mooy 161 at di nga ko def ci safara soog di génn baat boobu ngay wax sa ndey xam nga boo ko firee ci olof mbas ñaata la siin ñaata la siin wuyul yow 302 la moo ëppati mbas sa ëppati mbas moo ëppati may ma gis nga may ma tuuti rek gis nga bu leen di mbassa bu leen gëddit sa wax na di nooy ngay toroxlu te def la yàlla santaane sa wax na di nooy ngay toroxlu te def la yàlla santaane fi mu toll nii kan moo nangoo toroxlu ay waajuram kan surtout waajur wu jigéen xam nga erreur a ngi fii kuy ñaan da ngay jiital sa baay moo tax bunt yi di tëju kuy ñaan sa ndey ngay jiital bunt yëpp tëju tijjeeku kuy ñaan soxla jiitalal ñaanal sa ndey ba pare soog cee teg sa baay ndax ñetti xàqam xaqu rabaati xaqul wiladati xaqu tarbiyati ba mu lay yor ba ngay fer ñetti yi moo tax waaw boo demee ci alquran wax la ko waaw boo demee ci alquran wa wasayna al insana bi walidayhi xusnan xamalatu ummuhu karhan wa wadaathu wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran alquran dafa atte gis nga bi nga xamee ni